Assalamualaikum mbokk yi kon tay la alarba ñaar fukki fan ak juroom ñett ci wéru barax lu ci atum jooni ak ñent témèr ak ñen fuk ak ben ci gadda yonent bi sallallahu alayhi wasallam deppok ñaar fukki fan ak ñaar ci wéru avril ci atum ñaar jooni ak ñaar fuk ñaar fukki fan ak juroom ñett nak budé yenen bëss yi rafet na waye tay nak dafa dajé ak alarba ji mujju ci wér wi té alarba ji mujju ci wér wi dess koy watandiku dess ci watandiku tak ci ab sey wala yeggalé ko ca wala watu ca wala dalo ca wala sanci ca kër wala tamri ca dara ak yu melni ñoom bu dee bisub alarba bi ci boppam dañ ciy téré téré ak watandi ko ku ca watu wala ku ca fóot wala ku ca sangu ñaanuk bis bob yàlla maa ngi leen ñaan nga musal ma ci jàngoro jiidi siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junani wal juzami wa min sayyi al-asqam hadis bis bi jëlee nañ ci abdullah ibn amr mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na yonente bi doon na tudd wéru koor ba wax ne bu leen woor li fi ak gisuleen terutal weer bu leen dogal li fi ak gisuleen ko bu fekkee asamaan si dafa lëndëm ci yéen ba gisuleen weer wi na ngeen ko mottali fan weer hadis bi buhaari moo ko nettali ak muslim waxtu julli yi fajar danañ ko julli tey juróomi waxtu yi tegal fan weeru simili ak juróom tisbaar fukki waxtu ak ñett yi tegal fan weeru simili ak ñaar takkusaan fukki waxtu ak juróom benn yi tegal fan weeru simili ak ñaar timis fukki waxtu ak juróom ñeent yi tegal ñaar fukki simili ak ñett gee ñaar fukki waxtu yi tegal fan weeru simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penk ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soow ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk tey juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili deso fukki waxtu ak juróom ñeent yu tegal fukki simili ak juróom ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.